asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey noo ngi ci guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent nag naafila juróom benn rakkaa la kon da ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal doog a safa witar rakka bu ci ne nga jàng ca faatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon loolu dañoo wax ne ku ko def googu julli dañoo wax ne ku ko def ak payam moo di àjjana rek mooy fayu julli googu te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaanee aajoom itam yàlla dana ko fajal te saytaane dana koy daw te xam ngeen ne mucc ci saytaane moom fi gën a jafe te faaw itam dana deeyaale ak ngëm te deeyaale ngëm ku ko def ku ne da ngay dem àjjana te kuréel bay njëkk a tàbbi àjjana itam ca lay bokk buñ demee yomal xiyam waaw kon yàlla ñu ci yàlla dimbali te defal ñu ci tawfeex seen mbokk Serigne Ballo mu leen ko doon jot di sàkku ci yéen ñaan wasalaamualeykum wa rahmatullah